Assalamualaikum mbokk yi tey noo dikk si njàngum español ak wolof ak español. Hola amigos y amigas, hoy venimos con las clases básicas de español y wolof español. Y hoy vamos a aprender las preposiciones del día. Las preposiciones del día son muy importantes. Bueno, tey dañuy jàng preposiciones del día. Tey moom la ñuy jàng nekk na loo xam ne lu am njariñ la nu koy jëfandikoo bis bu yàlla sàkk. Bind nañ ko ci espagnol ak ci wolof ngir sunu mbokk yi ñu gën ko mën a ràññee bu baax na léegi lépp loo xam ni war nañ ko ci mën a leeral dinañ ko ci leeral ngir jàppale ñi ngay xam ni dañ koy jëfandikoo bu baax na. ok bu nu tàmbalee fii nu tàmbali leer ayer mooy démb si espagnol. Ayer mooy démb. Ayer mooy démb. Ya lo tengo escrito. Hoy mooy tey. Hoy tey. Mañana mooy suba. Mañana mooy suba. Por la mañana si suba si. Por la mañana si suba si. Mañana por la mañana. Mañana por la mañana. Suba si suba. Suba si suba. Por la tarde si ngoon. Por la tarde si ngoon. Mañana por la tarde. Mañana por la tarde. Suba si ngoon. Suba si ngoon. Noche mooy guddi. Noche. Pour la noche. Si guddi. Si guddi. Mañana por la noche. Suba si guddi. Suba si guddi. Suba si guddi. léegi nanu gën a mën a dem ci kanam ngir nga mën a leeral yu bare bind ko tamit ay phrases yoo xam ni dinañ ko man jëfandikoo ak yi ngay xam ni moom la ñu jot a jàng ya ok nu tàmbali ci loolu. léegi ci ayer ¿qué pasa muchacho? ¿Escriben o qué? Ayer mooy démb. Ayer yo estuve mal. Démb na ma feebaroon. Ayer yo estuve mal. Démb na ma feebaroon. Ayer no fui al trabajo. Ayer no fui al trabajo. Démb dewuma liggéey. Démb dewuma liggéey. Ayer no fui a trabajar. Ayer no fui al trabajo. Al trabajo. Ayer no fui al trabajo. Ayer yo fui al trabajo. Ayer yo fui al trabajo. Démb demoon naa liggéey. lu dem si tey. Hoy hace calor. Tey dafa tàng. Tey dafa tàng. Hoy hace calor. Hoy hace calor. Tey dafa tàng. Hoy hace mucho frío. Frío mooy seddaay. Tey
dafa sedda tey dafa sedda tey dafa sedda ah tey dafa sedda noo ngi ci tey ak démb ak ayer hoy ñu dem ci mañana va a hacer calor parler ma ci bind bi nga xam ne duñu comprendre sama lettre bi mañana va a hacer calor mañana va a hacer calor mañana va a hacer calor suba dafay tàng suba dafay tàng suba dafay tàng va a hacer dafay tàng va a hacer calor ok donc mañana va a llover mañana va a llover suba dafay taw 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 llover mooy taw llover ñu dellu ci waat ci ayer hizo mucho frío démb dafa seddoon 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 ayer hizo mucho frío mucho mooy lu bari frío mooy seddaay hizo mooy dafa seddoon hizo es verbo de hacer hizo verbo hacer la verbo hacer mooy def fii nii noo koy jëfandikoo ci passé yaa bu ñu ñëwee daanaka jënd nañ ci tuuti exemple ngir lii nu gën ci mën a xam nin koy jëfandikoo ñu jëm ci mañana por la mañana tengo una entrevista del trabajo suba am naa benn entrevista pour liggéey interview bu fekkee da nga gis liggéey nga dem loolu ngay def dim di toog post entrevista lañ koy wax entrevista yaa mañana por la mañana suba si suba mañana por la mañana suba si suba jàngoon nan kana tengo una entrevista del trabajo suba si suba am naa entrevista liggéey yaa entrevista pour liggéey mañana por la mañana tengo una entrevista del trabajo ok ñu dem
Mañana tengo que trabajar. Suba na ma war liggéey. Suba na ma war liggéey. Ok nin ko bind nag si mañana ayer nag bu fekkee danga koy jëfandikoo comme ayer verbe bi yëpp danga koy soppi waaye loolu dinañ ci dikka tey li nu jot a jàng nanu yam foofu nu bamtuwaat ko ay yoon, revisarlo una y otra vez para que así bueno vamos aprendiendo y alcanzando el límite que queremos a nuestro nivel de aprendizaje. Ok, muchísimas gracias y que tengáis un buen día. Leo.